suñu ay rakk ñoo fi nekk suñu ay mag ñoo fi nekk suñu ay càmmin ñoo fi nekk Sénégal benn bopp la kenn waru ko xar ñaar wax nga dëgg dafay jooy parce que li dafay ñaaw lu tollox ñetti fan a ngi nii ñu ngi jàmmaarloo ak xale yi alors xolam moo fees bëggatuma ci moom dara na dem bëggatuma ci moom dara na ñibbi bëggatuma ci moom dara na dugg sama gàlle waaw mu soxna Bousso la xoolal waaw saa waay bu may demee fase naa ko waaw du wuyu ko fay ko allo naa la waat sama benn copain moom taxaw quoi naa la waat ok mais lan moo xew laa dama dégg ñu ne yow ak soxna bi ngeen am toogal kala dama dégg ñu ne yow ak soxna bi ngeen am soxna Bousso aussi bu ma takki woon Seydou yaa takki woon non waaw de moom di koy takk lu mu la waxoon dafa may seetlu normal si loolu la waxoon dafa ñëw service ba seet si loolu la waxoon dafa laa takkoon 2012 waaw loolu dëgg la 25 mars 2012 laa takkoon soxna Bousso d'abord du ma ko fàtte loolu dama ko mos a fàtte man maa ko takki woon xam naa ko soxna Bousso mu ne ma soxna Bousso bi muy soxla kër gi mu ne ma nijaay naa la sëyal waaw loolu ba ñëpp dégg ko xam ne man sëyal naa la lépp la ma dégg 2017 daf ma waxoon 2017 yaa ngi dégg waaw man léegi xam nga lépp la ma waxoon ma la waxoon yéen ñaar loolu lañ ci quoi lan mooy problème soxna Bousso benn bëggul wuju ay waay Samba. moom nee na kër gi kenn du fi ñëw lii da lañ naan njumanoo sant mun a wet. ah bu ñu ci may xanaa 13 ans bu ñu mënee seet tamit xanaa moom dinaa ko gën a gis au moins 2012 ba 2023 benn wu ci sa baax na sa xanaa au moins quand même mais soxna Bousso ku ñëw mu dàq soxna Bousso ñëpp la dàq ñëpp day jeexal nag keneen ñëw dañu njëkkee sëy dañuy toog 2 ans am ku ma gisoon ma ne xam ne ko tak en tant que xale mu jëlee ko fi ah. ñu dem ba 2017 am ku ñëw mu jëlee ko fi am na kenn sëy boo xam ne maanaam kooku moom laa gën a yaakaar ndax kooku dafa ma war lu dal sama xel kooku dafa ma war lu dal sama xel yow nag tey jii li nga gis si roq bi waxoo ñoo ko de non am na ku ma gis moom non yaa ngi nëbb sa bopp daal koo xam ne dama nekkoon mariage dama ko ni mariage moom 2024 donc ko 2024 ma ñu takk sëy ma fëtal fee man ak moom comme ça man ak moom ñu yore ñu def ñëpp mais soxna Bousso dafa yëg kooku ne allah ku ne xaale kooku ku sama ku ci dëggal mais soxna Bousso mooy kat mais kan mooy soxna Bousso moo ma jaaxal. mais tamit man fëtal naa ko sama yaay bëggatu ko mais nga fase ko takk kay mu ñëw sama yaay bëggatu ko sama papa bëggatu ko sëy maa takk ko suñu waa kër kenn bëggatu ko samay mag bëgguñu ko waa Sénégal kenn bëggatu ko léegi moom mu ne moom du tasee man mi nga takk ko bëggatu ko léegi nga fase ko takk mu ñëw fase naa ko yow waxuma kañ nga bëgg a 2024 am na koy bëgg a tàkk koo xam ne ku baax la ci man non da bi koy jàpp naa ko 2024 nag ku baax la ci man ah yow jàpp naa bare nga de non ku baax la ci man kooku ma am naa ci moom yaakaar te ñëpp am ci moom yaakaar xam nga daal l'essentiel lépp lu ci mën a am daal kooku nag gënuñ tool sax fan yii doon na ma woo naa ñu ngi problème parce que gars yi dañ ko sonal waaw parce que mbokk sonal ba léegi ba njëgee si dama koy takk di lañ commencé di ko sonal ba jëloo xaalis réew mi di ka pàccar pàccare non bu ma def loolu non kooku dafa doylu kooku doylu la kooku avant may xamante moom bi nga xamante xam na la ma nee na am na fu mu doon liggéeyee te def na ba 15 ans président yàqalul kenn li mu liggéeyee président xam nga man yow mooy yàgg dëgg la mais yow da ngay jël est-ce que des fois di def nii mais ba jëloo xaalis réew mi jox ko non jël liggéey def loolu non dama ko jox dama ko jox ki ma waay takk kooku dafa doylu ba pare kooku dama am ci moom yaakaar may mbokk am ci moom yaakaar ñeneen ñi ci am ci moom yaakaar te gëm naa ne bu 2024 su ma takkee moom suñu sëy gëm naa ne di nga sëy lu neex te ñëpp a ci gis seen bopp. waaw léegi ba nga xam soxna bëgg lan la def ba nga bëgg dañ koy fase. dégg nga ma la lépp lépp lu ma dig li ma waxoon dinaa la sëy nijaay su ma ñëwee kër dinaa diw ay doom yu baax nijaay nangam lu ne mox ma ko lu ne mu dig ma ko mais depuis 2012 ba suñu jot yaay tey jii la ma waxoon gisuma ci daara gisuma ko si du sëy bu baax du lekk bu baax
léegoo-léeg damay nekk di xëy sax mu ne ma ni yaay toggoon naa la benn naax bu neex wala benn ceeb jën bu neex man fa ma liggéey sama xam ne si kër gi ba bëgg ñibbi mu ñibbisee ba ñëw ba wàcc ba toog ba jeex man dëgg la bu dëggee ma sóob bi yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. xam nga dafa sama yaakaar léegoo-léeg su ma ñëwee waxtaan dañuy waxtaan ak yow. mu tegal ma ay yeneen yu ko xam waxtaan ak yow. dafa tax sama yaakaar dafa tax sama yaakaar yow daal heure boo ko soxla nga yónni ma yónni yow nga yónni ma dem jëli ko. xam na la ñuy def nañ dem yaa ngi dégg ñu jàpp ne bu tabaski ba suba. bu tabaski ba suba dina baax de. ma tàkk ba suba dina baax de. ma tàkk ki ma yaakaar kooku. non man 2024 mooy sama bis mooy sama at boobu gar yi dugub bi gar rek heure yi. 2023 bi dana néew dafa yàq sama 2023 soxna Bëtër moo yàq sama 2023 dama bëgg 2023 ma sanguwaat raxasuwaat. defar ko. léegi nag moom tax naa nga bëgg a defaruwaat. defaruwaat bu baax. maanaam. yow samay situation ba mu leer. bu 2024 ñëwee ki ma waay takk ma takk ko comme ça moom fas naa ko mu toog ay mbokk ay mu gis moom la ñuy fa réew bëggatuma ma gis bëggatuñ ko. yow daal damaa gis. bëggatuma seeg moom bëggatuma seeg moom. te yow instant bi da nga jël solution faire quoi. jaar day dem quoi day dem. fas naa ko na dem. mais kon nag la dem nag. na dem soo na bëgg doo dem. demal. demal boog ngir yàlla.